donc mbokk yi fii ci dëkk bu ñu naan Gadiobé commune de Boké Dialoubé arrondissement de Saldé département de Podor yàlla may na moom ma fekkee bés bu màgg bi xam ne bésu Sénégal la bésu élection présidentielle ma ñëw fii ci bureau de vote Gadiobé dugal sama bulletin votel sama candidat Sénégal yëpp xam nañu ne sama candidat mooy président Macky Sall muy sama xarit di sama frère kóllëre am suñu diggante ba pare ma gis li mu liggéeyal Sénégal li mu jéem defar réew mi ak jafe-jafe yu bari nag parce que njiitu réew mi ñi ko jiitu 3 présidents yi ko jiitu bu ku nekk defoon li mu war a def ba développement Sénégal féete boor président Macky Sall bu ñëwee day toppatoo rek li ñu naan modernisation maanaam jëlee Sénégal fi mu nekkoon yëkkati ko gën ko jox gëdd ci biir àdduna bi malheureusement ñaari tâches yooyu moo la waroon defandoo di développer di moderniser moo tax ngeen gis ko muy toppatoo ay forage di toppatoo ay njàng mi école yi di toppatoo abri provisoire ba pare war a toppatoo aussi ay aéroport bu bees ay train express régional boo gisee loolu day mel na contradiction mais li ko waral mooy li mu fi fekk mu góorgóorlu ci ñëpp gis ko mu wóor ma ne buñ ko dénkee réew mi tey ñu bañ a yàggal jël premier tour ñu réglé lépp dénkaat réew mi président Macky Sall bu ci yàlla àndee te xam nañ ne yàlla dina ci ànd dinañu ci jàppale deuxième mandat bi dina nekk un excellent mandat bu am solo boo xam ne liggéey kese parce que amatul beneen préoccupation ay jéem a wutaat ay réélection yooyu yëpp amu ci liggéey bàyyi fii jëw bu rafet boo xam ne askan wi demee dañ ne kii bañ ko dénkee suñu réew yóbbu na ko beneen niveau liggéey na ba sonn ak moom ak doomu Sénégal yëpp li ñaan yàlla nag mooy Sénégal modèle la mos a doon ci Afrique modèle démocratie tey nañu woote ci jàmm ak salaam nekk ñun ñëpp ay doomu Sénégal ñi gagné ñi ñu gagné woo leen félicité leen mais ñi gagné tamit woo ñooñu ne leen ñoo bokk réew mi mënuñu ko pàccoo mënuñu ko séddoo ñëw leen ñu liggéeyandoo ñun ñëpp ñoo bokk suñu réew ñëpp juboo élection yi jeex na ñu jublu ci tabax Sénégal yóbbu suñu réew beneen niveau loolu mooy suñu souhait ñun waa MPSL mouvement panafricain citoyen ñun waa luy jot na loolu lay ñaan sénégalais yi bu élection pare juboo boolewaat réew mi ñëpp jóg taxaw ñu liggéey Sénégal président Macky Sall jiite ñu ñaanal ko jàppale ko pour réew mi jëm kanam Afrique tamit nga xam ne daf ñu soxal jëm kanam